bismillah ka doon laaj ca faali day ngoye ngi Ebola ci Sénégal mar di tali le populaire ne ma ne la ña ngi koy laam-laamee kon ca diwaanu Ziguinchor ge waaw ma ne la Ziguinchor ne la watuñ ba yandoor mar di tali maa la ko wax ma ne la kon ca hôpital régional ba ca boppam kon la ne te ka nga xam ne nag moom la ñuy laam-laamee ne moom moo am jàngoroy Ebola jooje waaw gaaye ber nañ ko de te deret ji nga xam ne tam moom leen jëlee ca moom nag di ko jéem a testé ak yooyee waaw xool ba xam nga ak jàngoroy Ebola jooje indi nañ ko kon ci Institut Pasteur fii ci Ndakaaru Njaay jël Jóob la ilaha illallah ma ne la résultat yooyee waaw tey ci àjjuma ji day lañ koy xaar ma ne la loolu problème la dossier Bassirou Faye day am na problème l'observateur ne Omar Bougaleb waaw mooy bàyyi xale bi nga xam ne kon ñu ngi laam-laamee ne moo rey kon Bassirou Faye inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ma ne la bàyyi Mohamed Bougaleb day waaw nee na on va sacrifier mon fils pour protéger un gradé de la police waaw ma ne la dañoo bëgg a sànk kon sama doom ji le ngir aar benn kilifa goo xam ne kon ci police bi la ne man nag maa Sémou Diouf di doyen des juges waaw la may naqarlu ci ay mbiram kon bari na lool parce que nag la ma jàpp daal lenn la mooy ne daa bëgg kon sànk na kon sama doom ji la jàppe ko ni rek moo rey Bassirou Faye bàyyi Mohamed Bougaleb ci l'observateur yamu ca ndaxte nee na boo seetloo seede gi nga xam ne kon moom la seet jaan yëkkati kese moom la ñuy wax lan moo tax kon ñu bëgg a fàtte nag kii nga xam ne kon Doudou Faye seede la géej ñoon seede la Le Quotidien ne kay ne doyen des juges day maa Sémou Diouf waaw ak procureur de la République Serigne Bassirou Gueye day guerre bu mitti la nu ne marti Italie te bokku métier ma waaw ma ne la gis nga coowal Bassirou Faye mi la day daa ñëw rek doollee ko kon ca ingrédient ya yéene kaay ma jama jàngi ne gis nga bu ñu waxantee dëgg rek diggante bu ñagas bi la doyen des juges ak procureur de la République waaw ma ne la mbir maa yëngu keroog ba Serigne Bassirou Gueye kon yegg see na ca procureur ga parquet de Dakar waaw daa jël maa Sémou Diouf te kon ne yekk bu ñorul marti Italie waaw ma ne la koolu teefam gépp moom procureur da koo jël daal di koy jox kii di juge deuxième cabinet ba boo seetloo sax kon waajaa yor nag dossier yi tàng yu bare coowal Aïda Ndiong c'est lui moom la teg loxo coon sekk mi la c'est lui moom la Bathie Seras Toussaint Manga Aminata Ngirane c'est encore et toujours lui moom la ba léegi ni le dossier Bassirou Faye lu tax mu dem kon ci taabalu juge su premier cabinet ba parce que juge su deuxième cabinet ba day daa fekkoon mu occupé président Macky Sall day occupé na lool le populaire ne bëgg a am deuxième mandat bay daganal loo xam ne kon daa baaxul transhumance gée ngi mel ni kon tulleeg male ñëpp a nga riir kon wutale kër Macky Sall mi le te moo ni ñeenti at ci ginnaaw day waaw moom président Macky Sall mi le xam nga lan la doon wooyee kon transhumance yi xanaa ay kaña naan ñooñee ay kaña lañ ay kaña waaye tey day pompiteur bu na boobee cancer la ubbil kon nag ay buntam Moussa Diaw enseignant la nee na gis nga transhumance yi buñ la jàppalee tamit seen jàppale du tekki dara ba dara booloo jeex laa la wax parce que nit ñee dul bàyyi xel sax la ñuy wax leur discours est dépassé te xoolal ma élection yi nga xam ne kon moom la ñu jàll yëpp transhumance yi gars yi dañ leen a gagné laa la wax Mayoro Faye bokk parti démocratique sénégalais ci la populaire waaw nee na gis nga Macky Sall na daganal wàllum transhumance laa la wax du changé dara ci ëllëgëm parce que nit ñi nga xam ne mi ngi leen di jéem a jël yëpp mais bi Abdoulaye Wade di daanu ñooñee ñëpp ak Abdoulaye Wade àndoon te teewul Abdoulaye Wade daa daanu Mayoro Faye ne dama ne Macky Sall na jël jiwalay ci ka laa la wax na jël Samba Ndiaye wala Demba Ndiaye du changé dara ci ëllëgëm Macky Sall sénégalais seen bopp ñoo ko wan ginnaaw man Mayoro Faye maa ko wax du samay kaddu de Zoom info ne Aïda Mbodj day ma nga woon ca kaw ga kon di def tournée nag de waaye Aïda Mbodj daal la mu xam le leen la rek mooy baykat yi amuñu jiwu gu baax amuñu tamit matériel agricole terminé yéene kaay ne askan wa yeewoo ca Gana Malari day waaw la ñuy sàkku ca président mooy courant na leen jox courant am na ñenn ñoo xam ne dañ doon manifester kon teg nañ leen loxo yéene kaay gi ne ginnaaw Macky Sall ma ñu joor ay xeer ca université gay waaw cortège su Mame Mbaye Niang ministre jeunesse moom it dañu ko caxat-caxatee kon ay xeer de Malick Noël Seck ci l'observateur ak ci tribune yéene kaay nee na gis nga nguur gi nekk fi tey di nguuru Macky Sall gi ak boo Abdoulaye Wade gi mburu foofu ko fëriñ laa lay wax nii benn la tubaab yaa leen jiital de noot leen banque mondiale FMI union européenne caxat-caxatee kon suñu alaloo askan wi le soleil yéene kaay ne tali jam ñaaje kon aéroport u jas ke liggéeyee dal na xel de le quotidien yéene kaay ne waaye session aéroport ba waaw waa Fraport day gedd nañ libération yéene kaay ne aéroport u jas googee ginnaaw Saoudite Ben Laden groupe waaw waa Fraport tam ñibbi lañ bëgg de te nee nañu nag nañ leen jox 1 million d'euros way Samba l'observateur ne coowal kayit yooyee nga xam ne dañ ne nag Karim Wade ko jébbal xalif général uk Mouride Serigne Sidi Makhtar Mbacké balay sax am na lu bees lu ci am Cheikh Ndiaye mi nga xam ne kon mooy loxo ndey jooru xalif ba nee na amul benn kayit woo xam ne nag jugee na ci ko mën a ne ci fukki fan yi ñu génn ni la dikk ci jëmu ju tedd ji Serigne Sidi Makhtar Mbacké amul coowal lettre wala document
document confidentiel yooyee diggante Karim Wade ak Baye Serigne Djily Mati di xalif bi waaw altine jële ñu génn la jële te bis boobee Serigne Abdou Khoudoss Mbacké moo jiite woon délégation ba te délégation boobee Serigne Ousseynou Mbacké ma nga ca biir Serigne Alioune Mbacké ma nga ca biir Serigne Abdou Lahad Mbacké ma nga ca biir Serigne Djily Gànnaar ma nga ca biir Serigne Mbacké Mohamed ma nga ca biir Sohaibou Gaye ma nga ca biir yéeni kaay groupe Futurs Médias gi ne waaye kaddu yi nga xam ne nag moom la Serigne Abdou Khoudoss Mbacké mi la yëkkati waaw daa safaanoo de ndax kat sëñ bi la mu wax fii ak la mu waxaat nii bokkul de lee jàmmee wax a garaaw termine yéeni kaay ne président Gambie bi day waaw dig na jaanama ñi nga xam ne kon ay góor jigéen lañ ca Gambie marti Italie Yaya Jammeh nee na bépp góor jigéen boo xam ne kon tegate nañ la loxo jàppale day sa awra bi dañu koy dagg allahu akbar laa ilaha illallah ma ne la sa sexe bi lañ naan tippe nee ma xarafalaat rek dañ koy dagg de libération yéeni kaay ne soxna yi nga xam ne nag dañoo jàng ba ni ar ay intellectuel waaw xam nga daawuñu nangoo wujjee ay temps daawuñu nangoo wujjee waaye léegi wujje bam saf góor ñee takkatul nag waaye ñoom intellectuel yooyee ñoom jigéen ñi jàng ba ni ar du ñuy nangoo bokk kër ak seeni wujj maa la ko wax kër gi moom duñ ko bokk moom déedéet Abdourahmane Kane docteur la sociologue la ci yéene kaay gi nee na yor am jëkkër wooy gis ñaari fan yu ne moo gën ngay célibataire ba keroog ngay sàngoo suuf yor jëkkër joo xam ne ñaari fan yu ne nga gis ko maanaam ngay wujje waaw moo gën kat nga nekk célibataire rek ba keroog ñu lay jébbal sa borom mardi Italie alaaji déggoo professeur nee na balaa nga naan naam ne fa am jëkkëru ñaari fan moo gën wéet ca lal ba dee